yu baax di leen ziar vidéo bii de bari na ñu ma ko envoyé itam ñu ci wax seenu naqar muy ñi nga xam ne ci Touba gi lañ dëkk ñu di leen wooye ay tiktokeur de Touba xam naa daal war nañoo xoolaat bu baax seenu doxalin ci dëkk bu sell bii bu dee ñoom yàlla daf leen a bindee ay nit bëgg leen ba buñ dajeek ñoom ci ay barab yu mel nii da ca xew loolu kenn mënu ci dara waaye itam war nañ sàmm xormay dëkk bi rawatina Touba gii ndax image bii xëy na ñoom jubluwuñu ko ci waaye du image bu rafet ndax lii la njëkk a ñàkk a jaaru rek mooy àndandoo góor jigéen ci biir jumaa ji rawatina nag yu mel nii da ca xew yii dafa xaw a doy waar lool te war nañ ko wattandiku te itam nag ñoom ñii nag war nañoo bàyyi xel ne adduna du kër yii yëpp amul solo adduna rek la innama hadihi alxayatu dunia mataa wa inna al axirata hiya daarul qadar loolu moo mat a bàyyi xel bari nag yu mel nii ñuy def ba ki sax xew ko ci am ci ñoom ba nga da nga yëg ne mel na ne bàyyiwun xel ne ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba te loolu itam yu doy waar la yoo xam ne war nañoo delloo si seen xel te xam ne kat fii ñu nekk lu fi waaye mën a jaay lu matu ak njub ak nekk ci aw yoon loolu amul solo war nañoo warmaal sëñ bi warmaal dëkk bi rawatina nag jumaay Touba ji ndax kat jumaa ji ñoom dëgg la jumaa ji barab murid yëpp la murid bu nekk ñaari bu solee wala muy mel nen ni su fa duggee du bëgg lu may fatoo wala lenn loolu moom xam nañ ko waaye jumaa ji itam waruñu koo jàppe ab studio boo xam ne leen neexee ñaari ñu dem fa def seeni TikTok jàllale ci réseaux sociaux yi dëgg la sax bu dee image yi ñuy defee baax na waaye daal li mat a bàyyi xel mooy war nañoo bàyyi xel jigéen ñi nga xam ne léegi dañuy ànd ak ñoom wala itam bu leen gisee def melokaani mel nii yooyu daal amul solo damaa jël nag yeneen yi nga xam ne itam nag ña ngi koy def yoo xam ne loolu moom man du sama mbir seen mbir ñoom ñoo koy def waaye daal li ma ciy naqarlu maag murid yëpp di ko bokk naqarlu mooy lii ñuy def nii daal war nañ cee bàyyi xel jumaa ji itam du ëpp studio boo xam ne say leen neexee ñëw taxaw photo def vidéo ba leen neex loolu itam war nañ cee bàyyi xel war naa borom bi xëy na waa Muxaddamatul Xidma gisuñu leen wala ñoom seen liggéey agut foofa waaye ñoom ñii daal war nañoo bàyyi xel seen bopp bu baax comme yàlla dina nattoo ay nit bu leen gisee yu mel ñii di ca xew wala nañoo sàmm seen jëmm sàmm barab bi tedd bii te warmaal dëkk bi te itam xam ne addina amul solo bari na itam nag lu leen di waxal ci dëkk bi ñu jàpp ne dañ leen da ñi koy wax dañ leen a soxore wala dañ leen a bañ déedéet loolu amu fi yooyu amu fi addina fii kenn soxoru fi kenn bañu fi dara waaw maanaam bu dee am na itam man mii di wax de man loolu mucc naa ci soxoruwuma leen bañu ma leen awma leen lu may xalaat ci ñoom lu may lu rafet waaye daal bu may fekk ma sañ naa leen a ñaan mooy war nañoo bàyyi xel war may dëkk bi ñoom ñii ñuy wooyee ay tiktokeur di Touba war nañoo war ma itam jumaa ji ku ci am ci ñoom xew itam da nga gis mu def ca loo xam ne loolu xamewu su ko woon ci dëkk bi bu njëkk te itam am nañ ci information yu siir yoo xam ne yu leer naññ la ne daal warees naa wax ak ñoom ñu dellu ci seen bopp xam ne ay xale lañ comme ñun nañu warmaal dëkk bi respecté dëkk bi respecté kilifa yi te xam ne jumaa ji du barab boo xam ne barab bu ñuy foyee la war nañ cee dellu bàyyi xel bu baax a baax a baax yii ñuy def nii daal rafetul ci dëkk Touba dëgg la nit ki kon ma ko wax sañ ngaa wane sa mbégte wala nga dem jumaa ji wala dafa am yoo xam ne daal ku ko seetlu dafa ñaaw dafa doy waar te jaaduwul yenn melokaan yi góor sax waru koo mel rawatina nag nga di ko wane ci ay barab yoo xam ne doy na waar yoo xam ne boo ñëwee comme yow bu fekkee da nga dugg ci jumaa ji jigéen ñi ñëw ku ne wër la moytul jumaa ji comme yàlla la ko bindee yàlla la ko nattoon moytu ko waaye lii jaaduwul te itam lii ku waxut wax la neen parfois na nga gis ñu leen di défendre waaye nag koo xam ne da ngay xool war may dëkk bi xool li suñ bëgg ci dëkk bi ñoom ñii lii ñu nekk ci dëkk bi war na wax ak ñoom tiktokeur yi maa ngi wax nag waa Muxaddamatul Xidma man awma lu may ab taalibe képp laa waaye war nañoo gën a surveiller bu baax jumaa gi ñi fiy ñëw def ko barabu man leen lu ko def studio di fi ñëw def seen tiktokeur ci aju yooyu daal war nañ cee bàyyi xel jumaa ji loolu taxu koo jug war nañ cee liggéey bàyyi ci xel bu baax a baax a baax rawatina image bi nga xam ne def tour du monde war nañ cee bàyyi xel lii jaaduwut maa ngi jégalu jërë ngeen jëf